Musiba men salmini on ɗo kadi Fulɓe TV no andirɗon noon meɗen yaadi e Middi Farmers Store woni His Excellency President Adama Barrow yaadu ndu woni yaadude ni yewtudugol e remoɓe ɓen ɗo noon hande kadi meɗen fewndi meeting on meɗen tawa o meeting mo annduɗa on waɗa Ngeen Sandial noon o meeting tawama hen woni Ilyasa e Saba Sandial constituency jokke men tun hande kadi andon ko feƴƴi o meeting miɗa yetta noon cameraman an on Abdoulaye Mbalo mi yetta Samba Gueladio Mbalo ha France mo annduɗa kanko tambiti o TV mi yejjitani noon ɓe annduɗa no dari fi yugol wondema mi wawi wadde cover o programme ha timma ɗum woni Mouhamed Mbalo mi yejjitani noon kadi Nene Mbalo ɓe annduɗa ɓe fof ko fans Sadio Mbalo Baro haray men yetti on ko tambiti ɗon Fulɓe TV kon on jarama musidɓe an jokke tan no mi woliri noon meɗen Saba Sandial meeting on ɗon gente tun jokke Fulɓe TV andon ko feƴƴuno toon on jarama ko jokkuɗon men ko komi musidɗo mon Kadidiatou Diallo miɗo yetta noon caméraman an on Abdoulaye Mbalo akon nak modun de siala ñun Saba Sandial tout akon to Saba Sandial be kenn def humpewul ne kenn humpewul ne akon mom mo ko compagnie nako président Barrow ako Excellency président Barrow jox nañu loxo bu baax ako président Barrow ya bulo din tol la bakel Saba Sandial yoonu fi nekkoon yëpp Saba Sandial si lool me bébé ñu jàng yëpp président Barrow liggéey na ko ako président Barrow ñi si lool be do ko président Barrow ako président Barrow amuñ sa pay ndol mela josoto yàlla moo am sa pay ala la yàlla josoto xoolal kam yàlla la yàlla fay ala ma ala ye jo ñu ngi laa gërëm mbe jeyla ñu ngi laa sant mbe tentula ñu ngi laa dalal si Ngeen Sandial mbe jiyala Ngeen Sandial asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala président Barrow ako wi Barrow alkala yole fo ari yoon na banko mo kontaan man nuyu suma waa réew mi mais mo opo badi buti muy Opa Badibou wol men yen tombo mbi ñoom ñi ma tànn tey kankele di kansuloti pour def ma lady kansulo ntede e jono la man mënuma leen a fay e joron be alale bulu seen fay yàlla ko yore alaman sa talaye jonye yàlla subhanahu wa taala yàlla na leen fay keba dindin keba be mu ne góor jigéen mag ak ndaw ñëpp ngebe tentu ngebe jey ñëpp gërëm naa leen sant naa leen bota je gannaaw loolu na sefo konto man nuyu suma chef bi Alhaji Moustapha Diba wala bota je mu ne gannaaw loolu National Women Mobiliser National Youth Mobiliser Ajaratu May Assane Balde Assane Balde jur ma janjang fangala Women Mobiliser bi jang man suma Women Mobiliser moom fi Ajaratu Bintu Cissé anina député o ak suma député bi mi ngi de Sankun Damfa kooku mooy Sankun Damfa no bota je gannaaw loolu ganna musu ñaaton kool be konton suma njiiti jigéen ñi ma nuyu leen no bota je mu ne gannaaw loolu ma président délégation o be konton président bi ak délégation mu àndal ma nuyu ñëpp be même folé li ma leen di wax rek président bi bira fintita depuis ba mu génnee kata Middi People Store mu dem Middi People Store bi 2021 ay membe fontole ñim léppal lu ñu waxoon nga be jele gis nañ yëpp
ay courant fa nu mole waxoon janne nañu mbiri courant andu ngobe jele jox nañu courant satewol be polol soto dëkk yëpp am nañ ay pôle be lo yi ngi samp yëpp ay jisanangol fana naati nan jang indi nañu ndox bu set tamit andu mobe be min kan te ñëpp a ngi naan ba ay mandi ji ko manke na ko yaati ñim banko kan jafe-jafe ndox amuñ ko fii ñoo bota je mu ne gannaaw loolu excellency your excellency batandi la ko di la wan ne rek ndol not bang musolu ñun jigéen ñi not bank be ko ma bi ñun sa gannaaw tey be ko ma sama sa gannaaw ëllëg itela joramo yow sa fay atentol bulu ñun amee wuñ ito ko ko do dino lela duñ la mën a jox xaalis be jono la menna duñ la mën a fayal wolem 2021 mooy 2026 nga carte o fayiye ñu sandi la carte ni amoy wiw soo déggee wiiw excellency president nga Adama wiiw Barrow Barrow de carte o dine la nan la jox carte ñaasiyo be ñaama fànn bu nekk ye musol fasa nga farle nga jigéen ye mbambu nga boot ñu singol mam banko ma tànkalaalu suuf ñoo bota je fanan mu ne gannaaw loolu Barrow sisters di Gambia Barrow Sisters Gambia mbota o kafole to mu ne si mbootaay boobu fanan bi jenne ñu min ñu fi men karandi politique wala jamaake ma jàngal men politique ke da honorable du sanoti honorable du a fanan bi jang moom it mu ngi fi teew ba konton na baake maa ngi ko nuyu bu ba baax tentula di ko gërëm be president na délégation o mol be konton na sa délégation ma fule ko bismillah fo not di bang leen wane bisimilah Président Barrow président Barrow ndol musolu ñun jigéen yi ya gadin ko fo nu janne waxoon nañ fa affaire ani yi pawa tilalu ak pawo tiila ani traktolu ak trakito bari nga lahi do men dila waaye di boo ñu dégg alkana koronto bul leen yàkkam te mela baake du yàgg lool pawa tilal binale pawo tiila nañ ñëw traktol bina trakito yi nañ ñëw sol ni seno dam malem min seno dam malem président Mbey rek la président Barrow président Barrow na tele pour que musol ma ko ñëw na pour doole pour na liggéey seno ke pour ñu ani béy inshallah rabbi te soobee yàlla ala babe soni yandila yàlla na yombal be yéen wala baake jërëgeen jëf sima yalla jërëgeen ani jëf jata kende fan bu gën a ko gëral abaraka abaraka baake Chairman Mbaye Gueye Ibou Lolli Basirou Ndaw seen taxawaay rafet na mbasa mbasa pour géwél mbasa mbasa baalal leen ñu tuute may leen jërëjëf ñu mbasa jërëjëf mani gasama abaraka baake may gasama jërëjëf bu baax arabo an sukañe abi jande bang jande be continue la ñëw na ndax nekku fi nin tarati jambe continue la su fi nekkut nañ continuer keneen Alaaji Touré fondinkel to yala abi jande bang alaaj tuur di gërëm mu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax président ɓe ɗum nana jam bi mu ne bi président di dugga fii tey ni fonninkel je mini a escort nan jam soo gisee ndaw yi nekk ci gannaawam nekk ci gannaaw président escort ko foy se sewo kaje ko fonninkel ɓe président Barrow kanu andu wolen banque kanote mu ne foog nga kontaan foog nga bég ndax ndaw yi bugga nañ président Barrow te loolu mooy bugga sa réew so mbafala fonninkel ya aliyaɓe jeedamento aliyamuta damento alamuta woto aliya mu continue ngee wax ndaw yi ne fi ngeen ko téye foofu la téye leen ko bem dëgër toppa nguur bugga nguur toppa sa réew bugga sa réew si gom yàlla la bokka bri ko président ɓe wulla biñ ne président baa ngee jóg président buka wulno anala sécurité manta président bi du jóg àndut ak kaaraange bi bari region o fana to sécurité officiel be janne waaye région bi yéen security officers yéen am fi mbebe konto na anala sécurité min nata ani na regional sécurité mbebe konto na mu ngi leen di nuyu yéen security nekk ci réew mi ak security yi nga xam ne moo ñoom ñoo ànd si yalo man sabu ka wula ani jalol manta xam nga buur du jóg te àndut ak géwél na ni jalol min nata wo nga minuta jam bafule be ala baraka géwél yiñ fi fekk nga xam ne ñooy xumbal béréb bi neexal béréb bi jërë ngeen jëf na mol fana be yanna Supreme Islamic Council suñ nit ñaan fii ñu demee ni Supreme Islamic Council na Council of Elders be jang suñ Council of Elders yaa ngi fii e be president of Ibrahim president wultana ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak président bi président bi jógee mbafule be duwamin e continuer wala andon alama duwal be jaabila mi mum be la ñu ngi leen di wax ne ñaan gi ñuy ñaan nañ ko continuer ba pare ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla nangu seen ñaan His Excellency intela diamoto siala jambi mu ne His Excellency man suma kaddu du bari fii tey mbe albatla West Coast maa ngi jógee West Coast barin se kumandim fo nga minje North Bank kono
mu ne waaye dinaa wax tuuti si li ma gis North Bank Region. Deputy Governor Dembo ngaja anala welcome mi ye minke bara. mu ne Deputy Governor Dembo gis na tàccandu teeru bi nga xam ne teeru nañ ko His Excellency President Adama Barrow foofu ci Bara. Andu nga fa en kaye minke jang Governor na be jawate nu jangire nyanta kala mba fala baraka baka ani North Bank kol be. mu ne ko Dembo Deputy Governor li nga def su fi Governor ne kon tamit loolu lay def kon ñu ngi lay wax jërëjëf. Your Excellency, President of the Republic of the Gambia. Nga silol je. mu ne gis nañ yoon. Nga ñoomi silol ma. jaar nañ yooni ñoomi hakalang. Naata ni North Bank la minte Badibuti. ñi ñëw North Bank fii ci si boori Badibu. Nga minje woto mimbe ñim banko kam President Barrow koy ka min fo momo hanni koy balla President Barrow la ba do ko mbe keke ñaaba kan. waaye nag liñ gis si yoon yooyu xanaa kay nga ne man bugguma President Barrow waaye liggéeyut loolu moom kenn mënu koo wax. parce que nte kunde on danga dindiya ke sitanun ku ñoomi. mu ne moom ndaw yaam mu ngi ko def ñoomi sitanunku. an yafa ka mo jama confuse bayti nga dindiya ke salum fana jan. mu ne def na ko Saalum tamit fii. lekka naa fi cere ak ndimb. akaye futo ani wula kono duuto ay wodo mo jande. bari nga minje development o kabona ñoomi kono. mu ne waay yokkute yim gis jógee ñoomi. nte la jaarankool yaa mooy bari His Excellency President Barrow ye ñoomi kool bondi dinka baale kono. mu ne bugga na jaaranka yi dégg ko waaye His Excellency génnee nga waa ñoomi si pax mu xóot. ndol dindiya waato ñoomi ni moto kilin tambita buka moto je kotanke fa soomo ni alame dema. mu ne bu njëkk a ñoomi soo fa nekkee soo gisee moto tey doo ko gisati ba ëllëg su la yàlla dimbalewut. ni moomoo bol na mbaara sila fandon ke ñini ka min fo wala mbuuroote mbuuroo. mu ne ku jógee Baara yóbbal biñ lay laaj mooy mbuuru. so wonyanta tali la ko bi development o min be keri nyim banko kan ka bo ñoomi fo West Coast fo North Bank yaaje dawda wo mu ñaafa kulet. mu ne waay yokkute yi am North Bank ye be West Coast mu ne loolu fees na bot. mbe ngeen sanjal ko konto na baake. yéen waa ngeen sanjal gouverneur mu ne mu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ko nga minje jam bi. mu ne liñ fi teg bot tey liñ gis fii tey si ngeen sanjal. nga am ra waya tandi min na wala ko mbe ñaato si taada maale kam. mu ne loolu lim firnde mooy jëm kanam rek moom lañ am. diamulal siata ñawoña. mu ne dëgg la waxkat yi bari nañ. molle be président ko ma minalon ko niaje bi atenin tol be sitano jam molle babala min ketanna politicien olte. mu ne président bi dey soo gisee ñun ñëpp ñu teew fi tey am na ñu nekk si gannaawam de mooy politicien yi. na national executive be jambe konton na baak. di national executive ñu ngi fi mu ngi leen di nuyu bu baax a baax. regional executive ñu ngi fi. ngela do ko je baake Amat Sarr koto si njiitalu Alaaji Amat Sarr andi la do ko ñaa ñi ñaate ñoomuta ñaawa ñi ñaata mo ñaafa. mu ne North Bank regional executive bi ni ngeen téewante ak liggéey bi ngeen di def rafet na lool kontaan na si. mbe min la banna kontoon na nadiyamu la ba mba banna damento. mu ne nag fi may daanelee kàddoom. Ibrahim président be wulla. mu ne bi président bi di jóg. aye gouverneur je Mansakunda ka fenne di le be mool bendu na minne be min kala pour bengo se benno. mu ne gouverneur boo gis nguur gi am na luñ lay jox pour looy tertoo gan ñi pour bés bi mun a neex. an yaalon sakontol West Coast ko nga fontolle warta be ñantan alan tolle ya. surtout ñun waa West Coast dañuy wax ne yépp si ñun la war a ñëw. bari se min faale no. waaye li ma leen bëgg a wax mooy. molle be ñi region o kono. dafa am ñu nekk si region bi. and wolle be region wo region to. te region bu nekk ñoo fa ne. min yaalon ko wolbe président wala agenda damale fasaka. ñoo xam ne agenda président bi rek la ñoo farle. jamaalu manta Mansakunda do kula.
ñu bari nekkul di liggéey si nguur ibe fansum business o lella ñoom seen business yi bopp lañ am bari ka fengo min bondi pour ñu meeting wala yake o tol fengo bu ko sotno Masakunda mu ne waaye ñoom li ñuy dugal seen loxo seeni poos pour far le président Barrow pour meeting yi mun a dem ñoom sax duñ koy man birin adat nan kerewan nga na alkalol jele nga na sefol je sakom fam bari ñolu min keta oncle fabalate ani ala jagne mu ne biñ jógee kerewaan gis nañ seefi gis nañ alkali surtout nag sefo Alaaji Jaañ fa bala Fadiya Kinte ngan koto ñol je sefo from Farafenye gis nañ suñ mag chef bi jógee Farafenye di Alaaji Mustapha Diba ni ñi sefol be fenne du ñim bewo kono bi mu ne ñii ñëpp am na luñ def si ndaje mi pour ndaje mi mun a am so gouverneur Lamin Seydi Kan toyala si kaw nag turi gouverneur Lamin Seydi Kan mbaflal be ala baraka mu ngi leen di wax jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen abaraka bake gouverneur an Bojang jërëjëf gouverneur Ousmane Bojang loñu desel Baro loñu desel jenna Mama Cissé ajal jopa loñu desel loñu desel Baro loñu desel jolga Mama Cissé ajal ñuko loñu desel Baro loñu desel jenna Mama Cissé ajal jopa loñu desel loñu desel Baro loñu desel jolga Mama Cissé ajal ñuko loñu desel borom réew mi daal Adama Barrow wen borom réew mi daal woni Mama Cissé mi woni Alaaji Kebaay kooku mooy sa baay woni Taxaaji Allo daal loñu desel loñu desel jana Mama Cissé ajal juko loñu desel Baro loñu desel jolga Mama Cissé ajal ñuko loñu desel woni borom place bi def na lu ñuy coow def na lu ñuy coow may mun a bade lam du fi ñaaw may mun a bade lay la réew mi du fi ñaaw taacu leen ni leen bare ba ca ko daan ñu xam ku la daan ñu xam koy bare ba ca bi na la bu waaw mbër dootu ba de ci réew ngeenel da ko juddu wala sari ko bind do jité jankalar ba do roki dogi bakka waaw yàlla may Cissé doxo ñi la yaakaar de seeg sa ngor rakangam loo ma gënal ku ma dàq yóbbu ma dala wane liggéeyu ndey doom wane jéggi liggéey leen waleen may mun a bale saage yi ne ñëw naay wane tàccu leen mo neex saba sa njaal yëngu leen saba sa njaal yëngu leen sa njaal yëngu leen saba sa njaal yëngu leen wane siis bi ñoo ko moom ko Cissé ne jar na ko Muntaxa ne jar na ko wane Alaaji Baboy tàcculeen mu dee la wane Mama Cissé bi wane fii sa cosaan laay Cissé fii sa cosaan laay wane fii nga cosaanooy Cissé fii nga cosaanooy yette ma nuyoo moom moo Cissé laay bëgg a laaj wane Alaaji Kebaay yow ne kooku mooy sa baay wane Mama Cissé bi wane ministre baa ngi nii wane ministre baa ngi nii wane te ma woyal laay moo Cissé ne jar na ko moo ñu ñoo bokk baay sa jaal yëngu leen moo ñu ñoo bokk baay loñu desel moo Cissé loñu desel Barrow bi la jël aja bi loñu desel Mama loñu desel jël nga Mama Cissé aja mi yalon ko wala mo NPP la secretary general ti atelem fanan chairman OICT and fanan commander in chief of the armed and security forces mboolem cabinet ministre bu fi teew anen momon ni mi yalon ko be sidin jang adu imo banko cabinet minister di nuyu permanent secretary yi fi teew yépp anen permanent secretary munu ma be ta jang di nuyu deputy permanent secretary ak managing director si yépp anen managing director nu deputy permanent secretary lu di nuyu senior government officials yi fi rek man sakunda do kula la kuntiyor munu be jang di nuyu governor of West Coast overseeing the office of governor of North Bank birkama tulloñi na governor
mi yalon ko biitilola a telebe marani janna folo North Bank region di ko gërëm lool ci liggéey bu baax bi moo def maa ngi liggéey ak moom gis naa li moo liggéey mu gouverneur Ousmane Bati ministre ko aye tentuɓe ɗo ko kennola innaɓe ɗo ko lal aɗo ayla baroje le wax naa ko ne ku def lu baax yàlla fay la lu baax nga fayne nun ko gouverneur momo e bara ñimake bara kendo ala seedio bara kendo la on Mr. Governor keep up the good job woto gouverneur Ousmane Bojang akoɓe ɗo ko kendo min kan di nuyu gouverneur Seydi Kane mi nga xam ne ñun ñoo ko yónni ci mission ani gouverneur Lamin Seydi Kane min ɓe North Bank region man sakundale ha ki dow ko wala banta di nuyu député am bi ala nomalanko Dembo Samata ɓe janga kon ton di nuyu chef yi fi teew yépp anin tullol sefor ɓe minumaɓe ta jang Allah ministre ko ayal kon ton bàyyiwuñ kenn amam mootu di nuyu CEO Kerewan Area Council CEO Kerewan Area Council Senabu Martin Sonko aya kon ton di nuyu councilor yi fi ne anin councilor minu ɓe jang di nuyu all other officials of the area municipality bi nekk ci biir tuddi Kerewan anin ɗo kula côté mon ɓe minu ɓe Kerewan Area Council di beral nuyoo nag suma raka ako aɓe kere kontondiro kela a doma e di Mot Cissé mimo honorable Mot Cissé congratulate naa ko fële ci meeting bi kulum bantandi wolof nga konton ye makama kuto min ndiyala waaye ñu ne golo gi génn gi gudd na waaye foo ko laal dina am lum ci yëg ako sulo feño jangayata ñawña bari ni loota kan doron ase amari kon ñu gërëmee loolu président bu baax woto yo excellency banko président nge tentu wala baake di gërëm militants yi nga xam ne ñooñu toppa surtout nag parti executive members yi anin parti o kanuntel minu militano sako ila parti o la executive for mini président o noma mboolem ku jógee NPP ñëw fii momo bota NPP kana jang jógee NRP ñëw teew fii kabo NRP kana jang jógee APRC ñëw teew fii kabo APRC kana jang ak yeneen parti yi nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom ñëpp ñëw toppañu ñu ngi leen di gërëm di leen sant anin parti toma kotel min yalon ko enin président barole bulodu ñomuluɓe dow kola ministre ko ayalu tentu kal konto di gërëm borom géew bi mooy member of parliament Babou aɗum honorable Babou Cissé mi yalon ko atelem tundo député ote di gërëm yeneen members of parliament yi fi teew anin député côté on minu maɓe ta jang di gërëm deputy speaker Sidi Ndiaye anin honorable deputy speaker Sidi SK Ndiaye aya konton di gërëm mboolem koo xam ne nag yaa ngi fi anin fengo feng jama rahmano momo bi di gërëm nuyoo nag di beral nuyoo Malick Chief Malick Boy bi nga xam ne moo fi nekkoon nekkatu fi tey tem toog fii ci mbooloo mi ako aɓe kere kontondiro ɗila nun to min ɓe seefiyala saba sandia dia mimu Malick Boyti amantara seefiyala bi bara fere siri dia Malick président moo la ritaya président gërëm na la Malick Boy seefo nun président o wole ritaya dow ko ka futa watileta ye foñondin ye konton ye jay wola gàcce ngaalama musuloo sàcc musuloo tappale musuloo fen musuloo lekka dukk ako ibe tentula ibe jeyla enene man topaleke enene man faniyafo enene man duko muta loolu gor rek moo koy def foro dingo ton se wokeno yal na yàlla fay sa liggéey bu rafet bi nga liggéey Malick Boy alama alaye jow ila bara ñimala e min ke tumine ɓe seefiyala di nuyu chef bu es bi di ko congratulate moom it allah seefu kuto ka konton makamola ka duwa e mu jàppul liggéey réew mi jéem a boole nit ñi def leen benn ñu ànd nekk benn ase tundo mon ma koy ke kamɓenni moɓe ke kilinti mu bokk kàddu ak waa réew mi jàmm sax si réew mi enin banko mo so ñomoy ale kamɓen kayro so sabati ndax jàmm si la lépp xëj kaatu kayro kuwo be kunta wole kono toujours li ma leen di wax luwolu ministre ko aka min fo Adama Barrow Amad Ba président Barrow ning Amad Ba jaxase ko lu jafe la ke jakasi koliyata bake de parce que boo ma jógee si moom kaatu ni nata ya kuma bu ma ñëwee mu wax ma ko na nata asafay ko Amad e ñinde fo jande boo ko jógee si man ni nata de ga président Barrow teng su ma demee wax ko sama nata aba satellite de te ku nekk dina oo moromam aɗu momoɓe da marka ñokumande ñuy tëju si néeg ye sorom tara bunkono ye kullo di waxante dëgg weerante bu métti métti to ñaafo ñoye ka cakkoño buñani horomo kono yëpp nag pour intérêt réew mi pour ñimɓe bankola nafa kanne wote waaye boo ko laalee nag suma kanam bari niya taki ñaala ñu reyante mbe ñoo faalale waaye terewul nag ci liggéey bi bari womatina ɗo ko kono li ñoo def maa moom nte naata ka tambi min na kenn ombalul sa bopp ay mboosoor fentije min ɓe yalon ko kur jawɗole ɓe mari ganiyoto moo tax walatina soo demee di wax
ni tata be kumala xamal la nga wax il faut kuma lonje ndax boo fa jógee rek dinaa ko xam kaatu ni bota je do debal moy la moo tax nag boo demee wax ko dara it wala ni tan ne kuma fae da nga xam ne lii Amat Bah ko wax mbaa Amat Bah waxu ko abalo na ko ñimmu Amat Bah somolete wala ama fo te lépp lu may def adu mbem mi ngo min kela danaa fexe mu yëkku mba katalal a kalamuta ma tàgg ko nga sarala pour ëllëg pour sama kama bañ ko ñëw wax ko lu du dëgg mu dëgg mo kanta kuma fae mi manke kuma soto balo te maa ngi ko ciral adu nga buña xam ne yàllaa ko jiital nga sonta ni yàllaa ko jox cër nga sonta ko alale makamo dañ fi nekk ñaar fukki at ak ñaar di xeex janne sañi monni fulambe kerola dem kaso dal lu nekk yen sorom bumoto ye ko be kenna mënuñ fee jëlee Yaya Jammeh man Yaya Jammeh bondino mu ñëw ci ñetti weer ate président Barnado Karisaba mu jëlee fi Yaya ay Jammeh Yaya Jammeh wutu jang loolu may yàlla la boo xam mo ala la sorol si yàlla la jógee wo bota jalla jalalo du doomi aadama wo manke hadama di nit nag la ko yàlla may hadama di ngolu Allah taala ya dang min ko dia cee cëral ci li ko yàlla sédd abuña ala horomoto ala min dia waaye li yàlla mu taal safara ci digg géej gi ala ye dimbami mala batema muy takk ci biir ndox mi abe wo dimbabe mala la jiyo woo ne danga koo fayee ndox coono ñëwal na la jiyo le taala be dimba fala dimbabe jiyo ko ne ke fane bata président Barrow yàlla ko de buuri réew mi ala leya tombon ka ke banko man sa mu nekk jullit akkan aketa misimo hakkan mu nekk ku ragal yàlla asilanta alala ku ragal gàcce asilanta malola du toppale ate toppale kala fen ate faniya du fala mosooñ ate mo jawyala loolu may yàlla la womu alala kerole jullite taxi adu fana misimya buñ toogee nin sa siri fa ñuy rocceeku rek moom mu dem julli ji aliyaja ka yole mo ko da ta koma ay alala wato mu la bàyyi benn waxtu ate wato bu ka dan ragal yàlla lool nag asilanta alala baake boo amee loolu nag ci nit ne wo soto moto danga koy doyloo sante ko yàlla kare wasaw mari la ala tentu mari ba pare wo kola mu may réew mi jàmm ay banko kayro di monda tey ak dal a tenkunta a sumiyata tey ak dal nag du fekkee dafa am lum ragal de déedéet ka tenkun ka sumiya man ka koro amari joteyata kii botam gaynde mu jàkkaarloog yow na ya jata ñayile a ñaaloy kan gaynde gi jàkkaarloog yow jatoya ñatilingila nga téye paaka rendi ko yewo jatoñi yemuro ta ya kana tey kooku du ragal a rendi ganaar a wonde silala ka si ati ala tolona julu jilani wala kiramu mama sake mima masa ini la jololu le bawala mama sake mima gambia dingolu latila mama sake mima gambia dingolu sontima mulu sonda wala ni ala mulu manso wala ni ala tunyowana ala ko mimekela ni ta ko wote kala wala ibilay ko wala betela masake ijamani fele ila jololu fele ana mambaro ila jololu fele mas Governor Seydi Kane mu North Bank mais governor West Coast kondonna min be sidi jang North Bank region la governor Lamin Seydi Kane ñu ngi nuyu deputy governor mais deputy governor de mo sabata kondonna di nuyu area council chairman ak teamam bi yëpp chairman Kerwan area council anala do kulal be di nuyu nag Alaaji Baabu be Alaaji Baabu kondonna honorable bu nga xam ne mooy député Sabax Sanjal yaa ko wala mu Sabax Sanjal banko la député ode ak Sankum mu nga xam ne mooy député Iliasa ani honorable Sankum Danfa Iliasa constituency la ñu ngi député leen di nuyu bu baax a baax a baax ngeen kontom baake di nuyu chef yi na sefo kondon ak chef yu fi nekk yëpp ani sefo be minuma be tajang di nuyu alkaali di nuyu imam di nuyu kilifa yëpp alkalo almamo ani tutu alfaru be mboolem ku teewee si meeting bi fii ñu ngi laa nuyu moom maaleta ngeen sañal be moto jangal kondo bu maa ñëw nag ànd na ak suma ay ministre kabri bina ni na ministre de sirokan ak ñuy liggéey si nguur gi ani masakunda do kulalu waaye kenn si ñoom bari kilingol kono kooku seen doom la Mor Cissé ñu ngi ko nuyu bu baax mo alla jam diwole titi mo honorable mo Cissé singa kondo ñu ngi ko sargal nag si meeting bi ba bismillah la ñi be moto jang di nuyu suma mbokk yu ànd ak man ni mbaadi mo université o kan ngeen kondo ak suma ay xarit ani teewolu maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp yo itul be ngeen kondo di wax Mor Cissé nag
ka fo honorable mon Cissé ko agaguñ basere waaye man tiit naa ba pare man futa base folo bari de baratale folo man tiit naa lu ma gis Saba Sanjal min yebi Saba Sanjal jang bii de compétition bu mag la xaw ma UR naka lay feeñee mu compétition baale de mama UR arde kala ñaari le waaye meeting bi rafet na taaru na be mo ñiñata mo siyata nit ñi génn nañ bu baax macha allah kar mon fitita ñama dëgg ñoom wone nañ ne ka to toña aliya yitandile ko liggéey bu nga xam ne def nañ ko Saba Sanjal na dogo na masa ku day dogo mi ke Saba Sanjal liggéey bu ngeen def si gox yi fii na mi dogo mi ke ni tundo kan gis naa ne apprécier ngeen ko naaje ko buña futata te nëbbu leen ko tam wax ngeen ko leer na nit ñi dégg nañ ko Allah wo kontano alma mamu aliya fole aliya yitandi kon ñu kontaante bu rëy lañ am si loolu woto daga kontan bare soto wo kono su la nit defalee ni moy kuke balaa ngaa ñaan da ngaa wax lu mu def njëkka jande ibe daniro kala ay mi nga soog a continuer nga ñaan ko yana continuer ka dani kon gis naa loolu ngeen def fii tey na jere bi Saba Sanjal ale wala ke ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant bu baax a baax a baax a baax wala ngal jey wala fonfa man nag su ma ñëwee fii ni tadu ni na to jang sarta la boo xam ne loi moo ko wax bankola loi wala sanfo ya yitandi ko ñanta kala ne at bu nekk war naa wóor Gambia ko sango sang ñanta banko tamala le waxtaan ak waa dëkk bi ni banko mo sa kata ma déglu leen ni la moy man lu nekk si man ma wax leen ko min mente bulu nga wo yitanda Allah lii yëpp mooy pour liggéey Gambia ñi be mo ka banko yirwandi le waaye nag man barinte yéen a ma soxal alto la koy hati man benn client rek laa am yéen ñuy sànni carte yéen ay suma client na client no mo kilimeti alto carte faylal yéen ña ma jël ngeen woteel ma nga def ma président alto lenta alen tambidi ale carte faye ka ke président su nekkutoon yéen man duma nekk président na man ke alto moti alata ko la te la président mu ngi mel ni man seen liggéeykat laa abulu ta ko dem wala do bulale te liggéey bi yéen a ma ko jël adu do ko ñi alto lenta do bola mu ngi mel ni soo joxoon nit bitik abulu ta bi ye kum fani nu mo su liggéey bi at war naa ñëw mu jël compte naay do ko ke sanji kila ñanta konti bo kala le kon tey loolu moo ma fi ici pour ma jël compte ak yéen wala ta bi nata konti bo la pour nalu tema ak liggéey yu ngeen bëgg pour ma defaat ani do ko ko to la lafta na minu ke ngeen sant ma ko alen sasi wala maa ngi am technicien yu bari ñu fi nekk ni lom na jamal le silo kan loo leen wax fii rek dañ koo binda bi ma min fota jang aka safele suñ aagee bañ ñu tënk ko yëpp ñu seet lan lañ si mën a def ni murna office of nga be yika ñoko nga jibe sa bu de do ko wal ko waaye xam naa ne waa Saba Sanjal moom gom nañ ma bu baax a baax a baax say Saba Sanjal ko wol sonta na le fanfa ñu ne ku la jox ndeewoo jox la añ mo moy ilahi day da samo di lay kon do di su la la waxee ne dinaa la jox reer na koy def kon si ma mo dile la su timis jotee julil timis weer dina ñëw ni saliwando sidando asalido yela si ma mo xam naa ne yéen am ngeen góom-góom boobu na lon ko ale won nak ne asuto waaye ba tey dinañ leen wax ne bari ba forale ko si liggéey yu ñoo def si Gambia bi fii be do ko mi ke kan gambe kono am na liggéey yu bari ñu nga xam ne ñu ngi koo def do jamal be wala ke kan am na yu nga xam ne tënk naa ko si meeting bu ma passé nii nga do foto du botam be ko min to jana ker arno su may continuer noonu laay continuer di tënk liggéey yu nga xam ne loolu la ñoo def tamo ko ñami do banke o kala o do ko le waaye si meeting bi góob na jar naa ma wax loolu yëpp fii demo to jara man jara nga wol be fa jam fa xam naa ne guddi na bu baax a baax a baax a baax a baax ko ko mbaake am ne to siri waaye génn bu ngeen génn bare Allah fitti ñaan bi loolu rek wane na ne way ine yitandi ko yéen pare ngeen pour ngeen liggéey ak président Barrow to bare tane pour aller pour le président Barrow te man nag kuy liggéey rek laa bugga am dero sula do bulan ronne la ñu nga xam ne ñu ngi wax ñu ndiya bulalu ñooñu amul liggéey ñooñu dañu la bàyyee wax bi wolu do ku teewul mu ngi mu lay diya ñun ñu nga xam ne liggéeykat la ñun ñu continuer di liggéey ndiya ko do do bulalu de tete na do ko la yàlla liggéey laay fay waaye du fay wax kese ala ka barole yo bara bu ka ñaame nga jo ñun nag liggéey rek la ñoo def do do ko ronne la dinaa leen wax ne be ñu forale ko yoon yu ñu liggéeyoon fii na silo mi do lu jang ba tey ñu ngi am yoon yu ees yu nga xam ne war nañ leen a liggéey ane bi sila kuto be kere nen se mi do ko no yoon yu ees bu ñoo liggéey nag mi na sila kuto mi do ko la ñu nga xam ne suñ partners la ñoo xam ne dañ ñu óolu min yaalon ko den no ñoo malle bi latan na ñëw nañ ñu ne dañ bëgg a liggéey ak ñun liggéey ak ay yoon won ko e laftale kam ma ko e ni se do ko ke silo la yoon yooyu nag ministre baa ngi fii won silo wala ministre bi ñu ngi identifier yoon yi pour nit ñi ñëw ñu stop yi yoon yi pour ñu liggéey yoon yi na wo silo jibe la le mi ngata do ko la
kon 2025 am na liggéey yu ees yu nga xam ne ñu ngi ko ñëw door si. sankuto mi minara 2025 sila ko kuto minara mi minu kala. soo leen fàttale ko 2024. daal hakkiloo bal ka ñinan 2024. am na liggéey yu nga xam ne start nañ ko. ka doo ko doon dati dum. ñu ngi liggéey 365 kilometers of roads. sinol be min loolu ka kilomita keme sama tamoro ni loolu me loolu. liggéey yee tàmbali nañ ko. ñim loolu ko be dati tale. su ma ne 365 kilometers. ni ko kilomita keme sama tamoro ni mu ngi loolu. mel ni soo booloo guddaay boobu. ni yaa jiibeenu ni yaa be sabata nu nga. dafa mel ni nga jógee Basse dem ba Banjul. amul da ko ka fa Banjul ka na fa Basse. guddaay bu mel noonu loolu leen lal fu nekk ni loolu lañ nekk di liggéey. silo la jagaya o sifa kebe sama taworo ni lulo be wala ko moom si Gambia yëpp ñu ngi liggéey si gox yi yëpp. tundol be Gambia ko no ja sila ko ko bi je projet yooyu ñu ngi continuer. o projet to be continue ka waxoon naa leen ne. na faale len ko mboolem ku nekk Gambia. o mo be banko ka jang président Barrow dina la jox courant. president Barrow de courant sa faale la balaa 2026. jani 2026 foog naa léegi warante wuñ loolu. camera sign so te woto am na nag ñu nga xam ne weddi woon nañ ma. loolu ya so le num ñu ne loolu mënut a am. ko wote keno la waaye tey. bari ni metti lo min to góobu ma ne ñu kenn dina weddi loolu fu mu nekk nii. mo be haaji la ka o so banko ka bu ko soo weddee loolu. ka ne o so am naa suma ay sernde. na seedo mi je soo ñëwee Saba Sanjal. ina da Saba Sanjal nga ñëw Central Baribu. dara central nga Baribu ñëw Lower Baribu. nga ñëw ñoomi. dara ñoomi di nga xam ne président Barrow lu mu waxoon mu ngi am. salo ko president Barrow min foto ade kere fu mu nekk nii àll bi yëpp mu ngi am ay port. ay na dara santo be do poro mi je ñu ngi connect dëkk yi yëpp. filo be sisigan saten de boobu ñun gëm nañ ne. do lata ina ko dëkk bi du mun a dem si kanam su nekkee nit ñi amul courant. ban ko ta yirwano na ni mon man courant so courant lu bari lay liggéey si réew. ko jamaale sababu do ko courant dafay wecci dundi nit ñi. ka mo la balole fali gis naa fu mu nekk nii. naajele saay ñoo xam ne ñu ngi woon Kombo ñu ngi dellu seen dëkk yi. modode ko mo saay ka mo santo bu ko Kombo dafa seer luwaas bi dafa seer. ko mbokk no tuba banko ni luwaso serta ñoom borom métier lañ mun nañoo nekk seen dëkk pour ñu liggéeyee foofu ko courant am na foofu. courant ko be santo santo to métier yo sela do woké no santo to fu mu nekk nii dundu gaay wecceeku na. saay la baluña be fali kan loolu lu am solo la. ko mata baake am na nag bu ma jëlee note bam nii. benn affaire ñu ngi ko wax. ku kilingi be mo fokan mooy mbéy mi ren. wala mo ñinan sabati gerte bi am na problème. seno ñi tiyoñi ye problème mo so gerte bi am na problème. tiyoye problème mo so te ñu ngi wax nguur gi ne pour ñu bàyyi ko xel. adu iba fokan ma sa funda se suma ministre bi wax na fi léegi. nam agriculture ministre fo jam waaye dinaa leen wan ne mbooleem lu nga xam ne xew na si réew mi fii. ba fulale ko feno fekkata banko kanjang ñun dinañ ko gestu dinañ ko tënk bu baax a baax a baax. ba kisi ci selal nga jibe ba seet naka la ñoo dimbalee nit ñi. ka jembe mol ma ko no law ko yato ñami boori Bassete waame amoon na foofu mu yàq ay tool foofu. parce que fanan ci ñaano do kata no ñay ku ko ci ñaan waaye yooyu def nañ assessment bi yëpp. won be nga yikaro kala ñante ma ko la minna xam lan la ñoo dimbalee nit ñi. nga jibe min la fewul ci ñaan se ma ko no ñami kon gerte bi tam. war ci yola karo la fanan dinañ seet yàqu-yàqu bi fan la am. ba jibe la ci ñaano xabo dan tan dinañ seet nguur gi lan la mën a def si loolu. jibe fanan man sa kunda se mu nekke no woto ma ko waaye dinaa leen wax ne nguur gi du leen seetaan. bari masa kunda ta jibe la wo ñama parce que am na ndimbal boo xam ne ñu ngi koo jëf fu mu nekk nii. kadu nga ma ko do so ni yalla ko ma am na ñu bari xamuñ ko. wo jama ma non am nañ xaalis boo xam ne. na ko do so ni yalla ko vice président office moo ko doon doxal. abe vice president office le ko dañ tànn nit ñoo xam ne. mo le to mom tane ñooñu gom nañ ne dañ ñàkk lool lool lool. ko wol fuari yata bakele ñu tànn nit ñoo xam ne. mo to mom ni yalla ko ñoo xam ne ñooñu dañ màgget lool lool lool. ko ikke bata bakele ñu tànn jigéen yoo xam ne. mo so to mom ni yalla ko jigéen ñi ay borom kër lañ. ko coordinateur sécurité le mu yooyu yëpp tànn leen si groupe yi. no wol be to mom mo ko no kamelo ko no ñooñu soo leen tànnee fu mu nekk nii dem na ba 2 junne ak lu dem ba 3 junne nit. ni aji be man ko be ka dana kaña mo wuli fula wuli saba ñom ñu nga xam ne ay borom kër lañ. yalla ko sécurité le mu weer bu nekk. kari wo kari nguur gi daf leen dee jox xaalis. man sa kunda ka koroni la pour ye fama ko te loolu nag amuñ àpp dafay continuer. haputala be tete kala ak bu nekk dañ ko def si suñ budget bi. wo samba du ñu na budget ko do weer bu nekk ñu fay leen xaalis. kari wo kari na koroni la ye loolu fu mu nekk nii door nañ ko si Gambia bi fii. na ti banko kanjal kon su nekkee nit am na problème si Gambia. ya ko to ni moy problème so
man suma liggéey la si suma liggéey pour man ma taxaw ñooñu noonu kon naa wax waa Nord Bank ne béykat yi fi nekk buñ caale dinañ xam ne am na nguur goo xam ne nguur googu bés bu nekk guddi ak bëccëg waa réew mi rek lay sàmm waa réew mi rek lay taxaw pour dimbale leen loolu dafay continuer te loolu du dëkk te team bu ma àndal nii ñëpp ñu ngi ko binda dina ñëw fii waar ñu gestuwaat loolu prix gerte bi nag wax nañ ko tonne bi 38,000 la waaye soo gisee 38,000 boobu ñun soo jëlee 38,000 ñun ñu ngi koo jaayee 20,000 mu ngi mel ni 18,000 loolu leen dee teg si prix bi pour ñu mun koo jëndee loolu si yéen loolu mu ngi mel ni ndimbal bu rëy la pour béykat engrais bu nga xam ne ñu ngi leen ko jaay 1,100 ñun ñu ngi ko jëndee 2,700 mu ngi mel ni nguur gi daf la tegal 1,600 si saako boo jënd kon loolu yëpp ndimbal la bu nga xam ne mu ngi jógee si nguur gi si wàllu tracteur itam ñu ngi order 180 tractors tracteur yi ñu order noonu bii yoon dañ am sarta yu ees dañ bëgg su ñoo joxee tracteur yi dañoo jaay tracteur yi béykat waaye téeméer bu nekk ñaar fukk ak juróom nguur gi def laa fayal loolu yow sa bopp nga fay ñaar fukk ak juróom fukk bu des si ñeneenti at nga fay ko nga moom tracteur foog naa loolu ndimbal bu rëy a rëy mun naa am kenn nit mun na ko jënd wala dëkk mun naa booloo ñu jënd tracteur di ko dañ bugg a mbéy bi mu naat si réew mi fii suñ béyoo rek du jar saa ñu dem Spain du jar ñu dem Saudi Arabia du ko soo béyee bu baax xaalis bu ngay am na ku nekk Saudi Arabia am na ku nekk Spain yow xaalis bu nga am du am loolu te ka fekk yaa ngi nekk sa dëkk amul benn place bu ne passe sa dëkk nga xam ne Amérique boo xam ne ñii yëpp foofu la ñoo coow noo fa yaaga ba soo dee rek dañ laa indi histoire la Gambie kon nga xam ne ban place amul bu mel ni sa dëkk kon ñun lii la ñoo advice nit ñi soo gisee Spain dem si kanam Amérique dem si kanam Angleterre dem si kanam seen waa dëkk ñoo liggéey ba loolu dem si kanam pour Gambia tam dem si kanam ñun waa Gambia fii ñun ñoo koo liggéey pour Gambia dem si kanam man nekkoon naa bitim réew ma dellu Gambia fii ma ubbi fi business ma am fi xaalis ma dugg si politique waaye business bi moo tax ba nit ñi óolu ma ñëw dugg si politique ba tey ma nekk président su ma nekkoon Angleterre ndax naa nekk foofu président du ko yow tumaranke nga foofu gan nga foofu ñooñu faale wuñ la compté wuñ la kon sa dëkk moo la war a gënal dëkk bu nekk si adresse looloo tax ñu ngi dooleel nit ñi looloo tax ngeen am matching grant bii looloo tax ñu am xaalis di lebal jigéen ñi pour ñu def jula looloo tax ñu ngi odo tracteur yi pour ici pour dimbali béykat yi looloo tax ñu ngi defal yoon bi pour jokkalante bi tam mu yomba looloo tax ñu ngi liggéey courant yi pour moo leen lu nga xam ne béy ngeen ko loo xam ne dafay yàqu mun ngeen koo dugal si fridge
wala mun ngeen koo def si cold storage fekk du yàqu nga mun koo jaay xaalis bu baax bu nga xam ne daf lay njëriñ loolu tax ñu ngi defar ay garden loolu tax ñu ngi defar ay marché lii yëpp pour dooleel nit ñi la man nag gëm naa ne yàlla dafa ma isi pour ma nekk foundation development réew mi inshallah loolu laa gis te gëm naa loolu te inshallah lu ne ko mën a def ñu ma jàppale rek loolu laa bëgga ñu mel ni waa Saba Sanjal bëgg naa ñëpp jàppale ma ñu liggéey réew mi dem si kanam ñun ñëpp ñu am jàmm soo amee jàmm rek loo bëgg a def di nga ko mën a def ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant bu baax di leen wax nag kontaan nañ si meeting bi lool kontaan nañ si meeting bi bu baax dina waa Mor Cissé ñun tam dinañ yokk suñ doole ñu seen mbaa dinañ ko mën a compete si meeting bi jërë ngeen jëf